man may sëriñ sama baay di sëriñ sama maam di sëriñ ma sentir insulté ma ne ki wax lii wax ji waxi doomiraam la ki ko wax waxi doomiraam la ki ko wax doomiraam la te diw mi ko wax doomiraam la may leen loolu maa ko wax j'assume à 200%. te su ko waxaatee ma waxaat ko su ko waxaatoon tey ma waxaat ko léegi donc ñu ne baax na dégg nañ ñu ngi koy yëgal procureur waxam loolu laa wax après su noppee lu ci procureur wax dinañ ma ko wax may leen maa ngi fii toog di leen déglu soo génnee ay rek ma ñëwaat procureur li ma wax ci sëñ Touba maa ko wax te ko fi waxati ma wax la ko ma interpellé nag excellence président de la république suma jaam boobu may tooñ lu bëri Diomaye Faye mu choisir entre Omar Diagne ak sëñ Touba ak comité Mouride ban la ci jël parce que saa bu ñëwee ci sëñ Mountakha doom la fay nekk mbokk taalibe la fay nekk suñu xarit la fa nekk nit kuñ sopp ñun ñëpp la fay nekk mais moom biñ ko saagaa Suzanne Camara saaga ko hésité wuñ pour jël Suzanne Camara teg ci kaso bi mais buñ saagaa sëñ Touba daal kookuy saagatu sëñ Touba boobu daal moom la jël teg ci wetam yamu ci mais doxale ko digganteem ak sëñ Touba loolu moom xaw ma ko woon ci jikkoy séeréer nit